ban Eumeu Sène la ñuy gis. Eumeu Sène bu ndaa gis rek incha allah dinañ gis beneen bu yàlla baax na le 5 soreetul. est-ce que Sa Thiès dina nangu loolu. I don't know. Sa Thiès. est-ce que di nga nangu loolu. man de dama ma dafa am ndam ci kaw moom laay nekk di xalaat moom laay nekk di def le reste nag moom. c'est bon mais saa daan Eumeu Sène yomb na. non yombul mais boo liggéeyee rek mën na yomb. ok. baa ñu ne sa micro bi dafa xaw a jege sa gémmiñ trop. ok nii baax na. voilà. liggéey mooy tax mu nga daan ko. waaw gannaaw ndogalu yàlla suñu borom. gars yi nee nañ daa mën a bëri. waaw mën na bëri ndax gam kaña gu bëri pax la waaye dañuy fàtt fépp rek. kaña gu bëri pax lu koy téye. lu koy téye may fàtt fépp rek topp traitement yi rek. waay Eumeu Sène a ngi. waaw man ñaari mbëri li ma gis ci ñoom Bécaye mooy d'abord ku ci nekk da nga am sérénité. et puis c'est normal parce que enjeu combat bi moo toll noonu mais li ma bëggoon laaj saa rek parce que dañu gis souvent bëre kaw ngay bëre te Eumeu Sène en général bëre suuf lay bëre ma bëggoon la laaj loolu ndax yaa ngi ciy bàyyi xel en plus deuxième bi mooy ndax yaa ngi sóoraale crochet gauche bu Eumeu Sène parce que door na ko Balla Gaye en 2009 door na ko Lac 2 seen premier combat Demba Diop mooy bi mu kaaw dëbb mu dàq ko mu génni saaku yi door na ko Bombardier bu yàggul gis nañ barki démb aussi mu yéeg Tapha Tine ak crochet droit est-ce que yaa ngi sóoraale ñaari crochet long yooyu. waaw moo tax du ma jël poids comme ñooñu moo tax ma def sama bopp athlète. waaw maa ngi koy pare ci bépp côté. ok. waaw l'essentiel daal. yaakaar nañu lépp lu ñu war a def pour am ci ndam liggéey nañ ko ci bépp fànn nag. Raay dafa wax crochet gauche yu crochet gauche. mais man dama def benn analyse ci sa combat ñaari combat yi nga jot a perte ñaar ñi la daan ñëpp dañoo la freiné ak crochet droit ñu dugal crochet droit nga taxaw ñu soog a ñëw bëre ak yow bëre bi ñu bëgg a bëre est-ce que yaa ngi bàyyi loolu xel wala est-ce que rectification yooyu def nga ko ci prochain combat bi ñu jëm. bu dee Malick Niang la defe naa épricule laa dajal. ok waaw daluma sax ni mu war a dalee. ok bu dee boo ñaa direct lay dóor. waaw moom laaw lay dóor. waaw yooyu yëpp bi bu ci nekk bi mu yegsee ci yow sa combat dafa jeex est-ce que def nga ay rectification ci loolu. waaw moo waral ma nekk ci biir rek di góorgóorlu ndax nit moom boo xoolee fi ma jógee ak fi ma yegg si fii am na yu bëri yoo xamante ni bu fekkoon maa ngi ci ba léegi kon mënoon na demee neen nu gën a ñaaw. mais l'essentiel dama nekk ak ay kilifa nekk ak sumay mag nekk ak ñoo xamante ni kenn xamu leen. am ñoo xamante ni maa ngi leen gëstu. di waxtaan ak ñoom. leneen lu ci des nag liggéey la yaakaar ci yàlla may ndam. Eumeu Sène âge Bécaye bëri na ak génération yi ci. Eumeu Sène boo fàttaliku diggante combat mag kay rek léegi mat na 20 ans. waaw moo tax ma bëgg koo laaj. carrière bu gudd boobu nga def plus de 20 ans nga nekk ci làmb ji loolu lan moo la ko may. waaw non sérieux rek kon nu may wax rek moment boobu boo xoolee suma at ñi mën a bëre ñoom mag foofu yoroon naa coow bu mën a bëre ak ñoom dama teel a bëre. ok waaye nag ba léegi maa seen doyen ci làmb du dëgg. mais nag bokk na tamit ci hygiène de vie ak nekk professionnel xam la ngay lekk. sa temps récupération bu baax. et puis xam ni làmb tam dafa fiir loo ko boole mu bàyyi la ak moom. waaw mais yow yaa ngi bëri xale boo xamante ne ni âge bi. buñ ko xoolee. yaa ko ëppale. waaw te xale la te xale ëpp doole. et buur ñëwal fii. âge Bécaye âge. da nga laal point bu garaaw. c'est-à-dire da nga wax Eumeu Sène nga ne ko da ngay bëree xale. waaw te Eumeu Sène bu ñu xoolee génération yi mu bëreel ci làmb. bëree na ak génération yi nga xam ne ñoo reñee ci làmb mais bëreegul ak ñii. génération bi. génération bi te bu ñu xoolee aussi carrière Eumeu Sène bi muy bëree ak Modou Lo moo mag Modou ci âge daanaka boobu Modou moo ñëw fekk si ko. te bi Modou ñëwee fekk si ko dafa am lu mu indaale am lu mu ñëw bëgg koo wane. te xale bii alir boobu la indaale. dafa am lu mu indaale bëgg koo wane. waaw maa lay dégg Modou Mbaye xam nga tout le temps dama leen dégg ngeen ne doole xale mag. doole xale mag. munoo leen ko xam. mais bu ñuy géewloo rek nga yéemu ci yàlla. moom mii waaw bu leen basé wu ci doole de. la 5 yàggatul. damay dégg tout le temps ngeen koy wax. mag boobu mën nga koo daane leneen lu dul doore. non wax baaxul mais lu mu lay mënta xamal mooy. wax baax naa. li mu lay mënta xamal daal lu bëri sorewul. waaw fi ngeen teg affaire yi du foofu. dégg naa la bu baax. tollu ma fu may néewee doole sama digg doole laa nekk. kattan gi yëguma ko woon sax ba may nekk. booy. waaw lu waxu nit nag laay wax. voilà
dama toll ci suma digg doole waaw di def lu xale mënul. mais ngay daje ak xale boo xam ne ñëpp xam nañu dafa am souplesse. car macha allah bërekat la et puis dafa am chaleur à tout moment day ñëw sa kaw. ak allure bu mat bu doy waar. xam nga départ wax naa leen ko nee naa leen champion la. aha dañ daan dem diine maa koy fekk 4 heures du matin wala mu fekk ma fa 4 heures du matin. ok waaw te fu mu ko dem fekk nekk na àll boo xam ne képp gëmul sport du fa nekk. entraîné naa ba pare di ñibbi départ ba ci moom na ko mbër mun a fekk ñu signalé mi kii ku Balla Gaye la mooy ñëw ba ci moom na koy coono ji ngay daj ñii ci heure bi yàlla na la yàlla def champion. kon làmb bu demee ba ñu war a dajee rek damay xam ne njàmbaar champion la def lu mu def ba làmb ñu boole ñu. du dëgg waaw voilà kon xam naa que may bëreel bu baax a baax a baax. waa làmb la nag quoi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yor ndam mu may ma tam incha ñu gis ni combat bu mu bëree rek bu arbitre sifflé mi ngi sa kaw. waaw. waaw. bu mu bëreel nag bu arbitre sifflé mi ngi sa kaw. waaw loolu moom c'est normal te tamit aussi bu mu ci bàyyi dara loolu moom bu mu ci bàyyi dara muy vitesse bi. muy xeex bi. muy bëre beeg lépp parce que nit moom kenn du ko bàyyi loo mën nem tout le temps maa ngi koy wax. waxuma ko ne da ngeen yaakaar dama koy teg xel wala dara non non damay bañ làmb ji passé après ñu naan non luñ ko conseillé la wala ñu ko téye wala nangam la. champion la booy la habitude tàmm na ko. ok nañ ko bàyyi jour rek mu ñëw liggéey. mbokk yi ci jàkkaarloo bi ci kanam tuuti dina am lu doy waar incha allah lu leen ci la 2STV di proposé loo xamante ne nii ba tey ci ay innovation la Eumeu Sène ak ki nga xamante ne nii mooy Sa Thiès bëggoon naa Fadam ak Buur bu doon am nañu micro. xam nga Karajo Père Bégaay moom xamul conducteur émission bi quoi man maa yor sama conducteur émission di ko gérer. kon ngeen baal ma. vraiment maa ngi gérer sama émission bàyyi ma quoi baal leen ma damaa bëgg rek. waaw macha allah mi ngi rafet Fadam waaw ñooñu waa Bantamba TV après dinaa leen dugal samay boy lañ incha allah dinaa leen dugal dina ñëw léegi rek incha allah dina ñëw ci waxtaan bi mais HBK macha allah bis bi dafay bis boo xamante ni bis bu taaru la te li ci war a am yëpp yaakaar naa ni waxaguñu ko sax ndax xale yi ci war a bëre dañuy wax combat bu mag bi mais xale yi ci war a bëre HBK xale yu doy waar keroog yaa ngi fàttaliku 2010 bi ñu demee jëli ji Modou Lo fële ci Parcelles moo amoon xale bu nekkoon ci wetam. benn xale bu ndaw bu laccax xale boobu moo nekk nii toog tey mooy Petit Lo moom moo war a dajaak ki nga xam mooy Mbaye Tine HBK ci bis bi Baye Ndiaye. Mbaye Tine men Mbaye Tine bu Mbaye Tine numéro 2. waaw ci bis bi HBK Baye Ndiaye tëgg ci combat yu am solo gis nga bataille banlieue bi Liss Ndiago ak ki nga xam mooy Pokola mu nekk combat bu am solo Mor Kankang ak ki nga xamante ne mooy Tafa Mbër. loolu doon combat boo xamante ne war na am ci bis bi waaye ordinateur di ci bëre ak mbul papa baari di phénomène bi nga xamante ne moo dëkk ci Grand Yoff di ci bëre ak Kirikou HBK mu nekk combat boo xam ne bu Siteu le phénomène de Guédiawaye moom it dina ci bëre ak le meilleur le plus technique de la lutte sénégalaise muy Tafa Gueye numéro 2 champion d'Afrique mbokk yi ci bis bi Djily Mbaye di champion di ndaanaanu Fass moom it di ci bëre ak Cheikh Niang doomi mbër mu nekk combat bu am solo waaye body mooy tijji bis ba moo ki nga xamante ne mooy building jaw doo dina ci bëre moom ak 10 000 problème mbokk yi HBK bis la boo xam ne dama bëgg rek nga may ma woo sama champion yi ayca bismillah def ak ñoom yenn affaire mais balaa ma cee dem mais ngay wax ak Djily waru fi woon indi ay bant quoi Djily muy bëre ak Cheikh Niang du yor ay bant waaw Djily dëgg la c'est pas normal Sidi Diop ban micro la yoroon bi al ma def ñaari présentation rek ñoo ñu way mbokk yi dañuy woo body ak building moomoo ñu dem